bismillah fini adala ya Allah sawi baqa abin bi fika ya Allah. asalaamaaleykum mbokk yi ñu seetaan ci Kër Niang TV ñu ngi leen nuyu baax di leen gërëm di leen ziarawaat bu baax tey nag ñu am mbégte dellusiwaat ak yéen seen émission bi di kaddu kilifa yi émission bi ne tey dafa xaw a spécial ndaxte dañ fi am gan gu mag oustaz Makhtar Sarr nekk waxtaanukatu diina fële ca DTV waaye tamit axiru zaman ci benn seen YouTube bu nekk ci YouTube bi ak oustaz.net nekk tamit aussi Serigne Daara oustaz Makhtar ginnaaw ba ñu nuyu ziar la ñu bàyyi la nga nuyu ak suñu ay internet. waa kay ñu ngi on village de Cheytaan rajim bismillah la nuyu bu baax di la ziara. jërëjëf. seetaan jamono yi. di ñaan yàlla mu fayal ñu leen yiw defal leen tawfiq. amiin amiin allahumma amiin jërëjëf oustaz xam naa sama première laaj rek ginnaaw ba nga seetaanee président Macky Sall mu waxtaan ak askan wi ba pare yow lan nga gën a jàpp ci discours bi nga xam ne defoon na ko altine bii ñu passé. waaw discours bi de liñ ci gën a jàpp mooy liñ ci gënoon a bàyyi xel ñun. suñu wàllu muy wàllu jumaa yi ak jàkka yi. bisimilah. yéen ak ne président war na def discours. discours am moom loolu lañ ci gënoon a bàyyi xel. te it loolu lañ ci gën a jàpp donte yeneen yëpp tamit intéressé nañu. dëgg muy yokkute gi nga xam ne yokk nañ ko lu jëm ci wàllu couvre-feu bi. ak marché yi nga xam ne tamit gën nañ koo yokkaat heure bi nga xam ne lañ mayoon commerçant yi ñu nekk fa ci liggéey. yooyu daal ñaar yooyu ba ñetteel bi di daara yi mooy gënoon yitteel beneen bi di wàllu école moom am na ñoo xam ne dañuy njaboot ñu ne ko ñoom xam naa. ñàkkul dana leen gën a yitteel waaye daal discours bi ñun ñett yooyu lañ ci gën a teewlu. macha allah. rawatina benn. bisimilah bisimilah. rawatina. mais rawatina lu jëm ci jumaa ak jàkka yi. li nga xam ne yokkaat. waaw wax nga ko léegi oustaz. changé nañu mesures yi ñu ci jëloon. wax nga ko léegi oustaz ci jumaa ak jàkka yi yow depuis ba feebar bi ñëwee ci Sénégal ba léegi ñu tëj jumaa ak jàkka yow li ñu la mas a dégg nga di ko wax mooy que ni tëj jumaa yi jëlut ko ndaxte war nañu mën a respecter li nga xam mooy mesure barrière yi nga wax sànq da nga tey da nga mas a jàpp ko ni ab gun fi ñu tëju jumaa yi ak jàkka yi tey jii ba ñuy def ba ngay wax loolu fekkoon na ñu ngi nekkoon ci ay 20 cas jàpp yu fukk ak yooyu tey cas yi gën a yokk ñu toll ci ay 1000 cas la nga waxoon président daal ko mujj def mu ñu tijji jàkka yi daal di respecter mesure barrière yi tey histoire jox na la dëgg ginnaaw wala histoire joxee dëgg yow ban analyse ngay def ci loolu. waaw ñun utuñu woon sax histoire jox ñu dëgg wala mu bañ ñoo jox dëgg daa fekk ne dafa am waar wu ñu nekk. muy waaru di waxal diin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ne ku gis naka su dul noonu na ko dindi ci loxoom. su ko mënta dindi ci loxoom na ko dindi ci kàddoom. su ko mënta dindi ci kàddoom na ko naqarlu ci làmmiñam. ñun nag ñu bokk ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci état bu naqarlu loo xam ne gis nañ ko te war koo naqarlu nekkoon di ko naqar. léegi nag bu ñu koy naqarlu ñu dem ba mu yàgg gis ne li ñu doon naqarlu am na ak saafara bu ci am duñ def lu sant yàlla. donte ni ñu ko bëggee woon te deewul noonu waaye ku doon laaj téeméer moom bu amee juróom-ñeent fukki jàpp. nan ngeen ko bëggee woon. tax na jël nañu mooy ñu am dégg nañu ministre intérieur bi di wax ne dañuy limiter nit ñi nga xam ne ñooy dugg si jumaa yi ay 12 personnes 13 personnes. te jàpp ñu noonu la waroon tëddee li ñu waroon tëddee rek mooy ñu xool ci ñeneen ñi nga xam ne daataa ñuy jël dogal ñu doon julli ci lañ doon def. ñu jël ko matale ko ci ñëpp rek mooy nit ñi mbooloo mi leen may ñu ñëw. mais nañu daan dante sori woon ci 1 mètre comme ni ñu gisee Touba di ko ni defee. gisee ni Medina Baye di ko ni defee. fexe nañ ci exemple boo xam ne mënoon na yaatu ci ñëpp ba nga xam ne nii jumaay Sénégal yëpp nit ñi danañ jëm julli ji mais kuy dugg nga raxas sa loxo takk masque en même temps yi tamit ñu sori woon ci 1 mètre loolu defe naa moo gënoon a yell que ñuy limité ay 13 personnes ak 12 personnes. ndax démb am na ñu ma ko wax ne leen tey loolu dafa nar a juraat beneen fitna joo xam ne ni duñ xam lan lay juri ëllëg. tey bu ñu leen nit nombre bi 13 personnes lay am ñu dépassé léegi su boobaa tegaat na fitna police war a convoqué ci ay imaam ak yi ay responsable ci jumaa te boobaa lañ doon bañ. moom mooy nekk li nga xam ne mooy dellusiwaat mais bu police convoqué wul ay imaam ak responsable su boobaa yi tamit te biir jumaa yi indi nañ fa kéeroon ngaayoo boo xam ne du ñu xam nan lay tëddee ndax imaam bi bu fekkee 13 personnes yi tànn nañ nitam ni ñoom ñooy julli si. ña ci des du leen ci boole bu yàggee loolu noonu la ñooñu danañu revendiquer. su boobaa mën na jur noonu boo xam ne nii duñu xam fan lay yem.
ba tax ne kon limité woon nit ñi ci treize bi gaa ñun ñoo ko doon demandé. mel na man dama doon wax ne donte ñett nit ñooy nekk ci jàkkee niñ dem di julli ajjuma donte 13 personnes la nañ fa dem di julli moo gën ñu tëj jumaa yi jàkkee waaye nag dafa am ñu jiitu woon ñoo xam ne laataa ñuy jël mesure yi wala nañu exemple mooy ñi ngi julli mbooloo maa ngi fay dem mais ñu ngi daan nag te boobu moo nekkoon meilleure solution boo xam ne nii waroon nañ ko maintenir. Oustaz wax nga ko sànq 13 personnes yooyu nga jàpp ne ak 12 yi day jur problème mais bu nekkee feebar fi mu toll jamono ji wàllante gën naa bari tey dégg nañ presse bi ni nga xamante ne noonu lañ interprété li président Macky Sall wax wane que ni moom kilifa diine yi la gën a topp ndaxte dafay li kilifa diine doon sàkku def nañ ko alors lan nga jàpp ci li nga xamante ne moom la presse bi wax président Macky Sall mu topp ki nga xamante ni moom moo di kilifa diine yi alors que bàyyi askan wi noonu la ñu gisee li nga xam ne moo li président déclaration président bi nga xam ne kilifa diine ñu doon sàkk mu tijji jumaa yi. non presse bi moom jarul ñu wax dara ñoom yëguñu li xew. ñoom dañoo yeb kilifa diine yi te ñeme dañoo ragal Macron te yeb kilifa diine. ah bon. mais bu ñuy wax defe naa Macron waaw Macron lañu waroon a tudd mais pas ñuy tudd kilifa diine. ndax dogal bi jóg Sénégal xam ne ba ñuy jël dogal ne dañuy ubbi école yi jëlaguñ dogal. xam naa dañoo xaw a fan la ko topp ndox ci Macron. Macron moo def déclaration ne day ubbi école yi. suñu gouvernement bi dem def déclaration ne dañuy ubbi école yi. léegi biñ ne dañuy ubbi école yi waxaguñ ne dañuy ubbi jumaa ak jàkka léegi ci la Sénégal yu bëri jub boobu noonu benn sëriñ waxul ba fi ñu toll nii amul benn sëriñ benn imam rek lañ dégg wala benn xalif généraux mu prononcé ñaan pour ñu ubbi jumaa ak jàkka mais yeneen kilifa yi amul kenn ku demandé pour ñu ubbay jumaa ak jàkka te kooku mën naa ne 1% la ci biir kilifa diine yi nekk ci biir Sénégal donte mbooloo mu bari ñoo topp ci ginnaawam mais kooku laataa muy ñaan loolu noonu la fekkoon na ñu jël dogalu ne ñu ubbi école yi bi ñu dañuy ubbi école yi ku mel ne man toog naa ci télé bi keroog bi ma ko déggee man leen attention gouvernement Sénégal ndax jullit ñi lu ñu nangu ñu ubbi école yi ba noppi continuer di tëj jumaa yeeg daara yi parce que su fekkee ne ubbi nañu école yi mesure yi dañ koy matal mënuñoo ubbi école yi ba noppi bàyyi jumaa yi di tëjee bàyyi jàkka yi di tëjee daara yi ñu bàyyi di tëjee loolu noonu pëccëxoo la nga la jóg kon loolu noonu la ma doon wax ñu bari ci jullit ñi ñu ngi tàmbaloon di ko wax ne lu ñu nangu ñu ubbi école yi te ubbi ñu jumaa yeeg jàkka te état bi am na ay renseignements généraux yoo xam ne ni ñu ngi ko nekkal ci dëkk bi di xool lan la Sénégalais yi di wax. d'accord tey bu ñu demoon ba ubbi bu bàyyi jumaa yeeg jàkka yi boobaa fitna day judd. mbirum daaw yooyu sax danañ ci ñëw waaye. taxul mu ubbi jumaa yeeg jàkka yi. Oustaz école bi la bëggoon a ubbi mënu la ubbi école bi te ubbiwul jumaa yeeg jàkka yi moo tax mu boole waale ci jumaa yeeg jàkka yi. ah kon da nga jàpp ni yow état bi jumaa yeeg jàkka yi taxu koo jóg mais école bi ci boppam la bëgg a wutal yoon bu mu jaaree moo tax mu daal di ubbi li nga xam ne moo di jumaa yeeg jàkka waaye école bee ko tax a jóg dëgg-dëgg te da ngaa dugal sa biir wax Macron nan la Macron mën a duggee ci mbirum Sénégal ci wàllum jumaa yeeg jàkka yi surtout fi ñu toll ci wàllum feebar. feebar bi bi mu déparé ba léegi mesures yi France jël rek moom la Sénégal bi. France dafa annoncé ne day def confinement Sénégal ñëw ne dañuy def état d'urgence dañuy def couvre-feu. Macron bi mu génnee tamit annoncé ne dañuy war a ubbi école yi ci la suñu gouvernement bi annoncé ne dañuy ubbi école yi. moo tax ma ne Macron la ñu waroon a wax ne moom moo dicté Macky Sall mais pas ñu naan chef religieux yi ñoom ñoo ko influencé ak nangam ak nangam yooyu noonu wax bu caaxaan la. Sénégal gi ñu nekk Macky Sall bi mu faloo ba fii mu toll nii xam nañ ne amul benn religieux bu ko mën a def pression ba tax mu def. fii mu toll nii loolu amul kon duñ toog ba tey ñu bëgg a gëmloo Sénégalais yi ne leen waa religieux yi ñoo ko teg pression. bu fekkoon religieux yi ñoo ko teg pression pourquoi marché yi mu boole ko. léegi est-ce que marché yi religieux yi ñoo ko teg pression ba tax mu ubbi ko. pourquoi tudd ñu école bi est-ce que école bi religieux yi ñoo ko teg pression ba tax mu ubbi ko. moom laa wax léegi ci vidéo bi mujj dugal ci firee ko doon ci wax démb. mais lu tax yenn Sénégalais yi mu ubbi teel mosquée yi di leen déranger. te wax naa ko démb ne leen ubbi nañu école yi pourquoi taasuñu ko. marché yi nga xam ne ni dañoo tëjoon may ñaari fan ñooy ñetti fan léegi 6 jours sur 7 ubbi nañu marché yi. léegi ban religieux moo tax ñu ubbi marché ban chef religieux moo tax ñu ubbi école yi léegi nañu wax chef religieux école yi mooy kan ba tax Macky Sall ubbi ko léegi buñ tuddee chef religieux yi ñoo tax ñu ubbi jumaa yi kon nañu ñu wax ne kon chef religieux Macron moo tax Macky Sall ubbi école yi loolu mooy ku honnête noonu lay waxee mais mënoo ne chef religieux yi moo tax ñu ubbi mosquée yi mel na léegi yow mesures yi mu jël mosquée yi kese la waxoon lay ubbi bu doon mosquée yi kese lay ubbi ñu mën a wax ne pression religieuse la mais ubbi ñu mosquée yi daf ko boole ci biir mesure yi mu jël yokkaat na couvre-feu bi kan moo tax mu yokk couvre-feu bi ndax sénégalais yi chef religieux yi ñoo ne ko yokkal couvre-feu bi donc am na association des imams mooy ligue des imams kon waxuma association des imams mais ligue des imams waaw ligue des imams laata accord bi di tàmbali lañ ko demandé woon pour bëgg mu yokk couvre-feu bi mu tànn amul waxul lu ci jëm
xam naa oustaz bu caméra bi mënee wàcc tuuti rek bu caméra bi mënee wàcc tuuti voilà jërëjëf. voilà ñu ñëw ci wàllum daara yi bala ñuy jeexal ci temps bi ndaxte déjà amagul nañ 10 minutes wax président Macky Sall wax na ba jeexal waaye tudd daara yi nit ki na mu ko defee woon ci discours bu njëkk ba bi muy jël mesures yi tey jii bi muy génnewaat yenn mesures yi tamit tudd li nga xamante ni moom moo di daara yi mi mel ne kon daara yi dafa mel ni bokkuñ ci programme bi nga xamante ni waxuma sax ci programme bi mais bokkuñ ci Sénégal c'est-à-dire nekkuñ ñoo xamante ni seen ay waajur dañuy fay impôt comme ni ko élèves yi defee ak ni ko liggéeykat yi defee day mel ni daal président bu dee jël ay décision wala muy wax dara moom daanaka du leen ci tudd du leen ci taas lan moo waral loolu yow pour yow. waaw wax naa ne rek bu ma rappelé wu président bi ñu njëkk a wax tamit di jël mesure yi tudd loon daara yi. waaw tudd leen waaye. mais waxuloon ne dañuy tëj daara yi. kon itamit defe naa buy dellu si waat bu tuddul daara yi kon duñu wax ni discours am tudd ci daara yi. ñuy wax rek te jëmm yàlla tax. mais li ñu war a wax mooy après bi mu defee discours am boobu la ay ministre am jël ay décret yooyu moom may gars yi. ñu def tëj yenn daara yi. mais président moo jiite ministre yi. jigéen ñi. président moom mooy njiitu ministre yi moom moo leen digal. waaw moom laa ma ne bu fekkee ci discours yi la ñuy aju. discours bu njëkk ba bu doon ne dafa waxoon ne dañuy tëjaale daara yi bu mujj bi waxu ko ci ñu mën a wax ne discours am waxu ko ci. mais bu njëkk bi mu wax waxaalewul woon ne dañuy tëj daara yi. kon bu mujj bi bu waxaalewul ne dañuy tëj daara yi kon gisuma ci problème mu discours yi waxoon na ci bu njëkk ba te bu mujj bi waxu ci. bu doon dañuy jël mesure yi bu tuddee école yi dafa tuddaale daara yi mu def ko ci discours am discours bu mujj bi mu tudd école yi tudd daara yi su boobaa ci lañ mën a waxee ne tuddul daara yi. mais lu jëm ci daara yi pour ñu tëj ko décret bu bàyyeekoo ci ministre bi nga xam ne moo yor wàllu santé ak ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàllu ndaw yi. moo may pour ñu dañuy dem ci yenn daara yi tëj ko yu nekkoon ci condition yu baax ak dañuy jëlee xale yi ci mbedd mi ngir bañ jàngoro ji law jëm ci ñoom. mbir yi foofu la aju woon waaye nekkul ci président. ci discours am bu njëkk bi waxoon ak bu mujj bi. d'accord léegi nag li nga xam ne moo ci war a topp nag mooy ñu xaar décret yi nga xam ne moo ci war a topp. ndax dañuy ubbi école bi ba noppi amul décret bu génnaat bàyyeekoo ci ñu waxoon ne nañ tëj yenn daara yi. wala nañ ci delloo yenn xale yi amul décret bu ci bàyyeekoo. te bu amul décret bu ci bàyyeekoo bu baax suñ daara yi lu mel ne ni fédération bi def tey. génnee seen communiqué bi nga xam ne wan nañ ci carrément ne gouvernement bi dafa jóg pour xeex religieux muy l'islam. en même temps tamit li nga xam ne ni moom la état bi jëloon comme ay dogal. wala mu signé woon ko ak ñoom ci ay engagement yu mu jëloon respecté wu ci dara. mu jël nag beneen version muy version jaay doole te ñu taxaw ne loolu noonu moom duñ ko nangu. danañ dem ci këru diine yi wax informer këru diine yi en même temps taxawaay yu mu laaj danañ ko def loolu fédération bi wax nañ ci seen communiqué génn na tey muy communiqué boo xam ne démb lañ ko bind. bu ñu tijjee li nga xamante ne moom moo di école yi bu ñu ubbee li nga xam mooy école te daara yi waxuñ dara yéen finalement ban décision ngeen a jël seen bopp yéen. déedéet amul xaar bu ñu ubbee école yi kay man ku mel ni Makhtar Sarr fii nga xam ne ni maa ngi ko yor mu nekk daara internat moom ñu ngi doon jàng mais dama arrêté woon externat. ba ma koy arrêté boobu jotuma benn décret bu bàyyeekoo ci ministre Massamba wala ministre Mademba léegi bés bu ñu jëlee dogal ne xale yi ñu ngi jàng école su boobaa parents yi dama leen boo xale yi nañu wéy di jàng externat yi. loolu boobaa xaaruma ci Massamba wala Mademba après nag di xaar bu fekkee ñun delloo si nañ suñu ndongo ñu nekk di jàng si boobaa lan la état bi di wax. ñun xaaruñu décret ñun bi ñu jël suñu dogal xaaruñu décret comme ni nga xam ne église bi bi ñuy tëj seen bunt yi xaaruñu décret moo tax bi état bi ne nañ tëj lieu de culte dina ñoom ubbi wuñu ndax bi ñuy tëj ñoom tëj la woon leen seen lieu de culte. mosquée yi lañ tëj la woon moo tax bu ñu ubbi ne lieu de culte yi la ñuy ubbi église bi taxaw ne ñoom ubbi wuñu ndax état bi tëj la wu leen woon ñoom seen coobare bopp lañ tëjee woon te même bi ñu tëjee seen coobare bopp état bi bu doon jël décret dafa waroon tudd lieu de culte nga xam ne boobaa église beeg loge maçonnique yooyu yëpp dañ ci bokkaale waaye bi ñuy jël dogal bi di wax ne dañuy mosquée yi la tudd moo tax bi mu ñëwee di ubbiwaat mosquée yi rek la waroon a tuddaat mais dafa tudd lieu de culte. voilà exactement bi muy ñëwaat dafa tudd lieu de culture. lieu de culte bi bokkuñ ci lieu de culte église bi moom bokk na ci mais mosquée église bokkuñ. moo tax bu njëkk ba bi ñu ne lieu de culte mosquée la ñuy tëj loolu moo nekk ci décret gouverneur. bi tëj mosquée mosquée la tudd léegi président bu dellusiwaatee dañuy ubbi lieu de culte yi amul benn lieu de culte bu ñu tëjoon. ban gis-gis nga am ci yenn imaam yi jàpp ne ñoom duñ ubbiwaat seen jumaa yi nag. ñoo jëloon dogal mais bu dee ci daara yi la nag ñoom. ñun ñi nga xam ne église bi même démarche bi église bi ci rek lañ ciy jël bu boobaa. alors mooy ñun ñoo jëloon suñu coobare bopp delloo suñuy ndongo. ne leen toog leen seen i kër ba jàngoro ji bàññeeku. ndax école bi tëj na kon ñi doon jàng externat toog leen ñun internat yi ci biir kër gi demuñu dikk ñu téye leen. léegi bés bu ñu ne école bi ubbi na su boobaa tamit externat bi dañ koy ubbiwaat incha allahu taala. d'accord oustaz yenn imaam yi nga xamante ne ñoom dañoo jàpp ni erreur la président def ubbiwaat mosquée yi ak li nga xamante ne moom moo di jàkka yi ñoom dañoo jàpp loolu erreur la moo tax ñoom du ñu ubbi seen jumaa yow ban gis-gis nga am ci ñooñu. ñooñu di wax noonu ñoom ñooy erreur yi ñoo war a
ba nekk kuy naqarlu ne waaw jumaay waruñ koo tijji man sax ñenn ñi ñu wax sax naan waaw man buñ ko tijjee du ma dem julli sama kër laay julli koo dégg ñaar mu wax loolu daawul dem ci jàkk dama koy julli ñoo xam ne jàkk mos fa dem jàkk dañ koy romb gauche droite te doo nga leen di tax a dugg ci jàkk léegi jullit boobu nga xam ne dafa allergie ci jàkk mosu faa jullee bi kooku moom ñu tëj ko mu tëj wax dëgg fa yàlla moom dérangé wu ko moo tax discours bi muy tëj nit suñu borom ñu wax rek wallaahu muxrijun maa kuntum taktumun lañ doon nëbbu ci seen xol yi léegi moom moo fay nit mooy mosu ñoo bëgg jàkka moo tax même buñ ubbee jàkk yi duñ fa dem julli ji kon jarul ñu koy wax xam nga jullit bu toog naan man jàkk ji du ma ko dem julli ji gàcce la gàcce la ci jullit même yow boo doon julli ji jàkk ji sax nga war a tëj salaam yi bañ ko wax bàyyi yi nga xam bëgg nañ julli ji dem duñ julli waaye yenn journaliste yi nga xam ne kenn xamul lu ñu doon gis naa benn journaliste bu mag bu ñu def benn article kan moo ko mës a gis ci jàkk wala jumaa mu julli Babacar Justin Ndiaye justement Babacar Justin Ndiaye ku ko mës a gis ci jumaa jàkk mu julli yow dañ ko mës a gis ah non non carrément man mosuma ko gis mosuma ko gis man dañ ko mës a gis màggal Tuubaa wala nga mës ko gis gàmmu Tiwaawan wala nga gis ko benn xewu diine boo xam ne mos na fa affiché non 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 man de mosuma ko gis ci yooyu yëpp carrément nit boo xam ne turam rek ngay dégg jàpp ne tur wi jullit la tur wi kese ku mel noonu la buy tudd ay mosquée di am lu mu ci wax ci religieux yi moom day wane ne moom li nëbboon ci xolam moom mooy génn rek su mel noonu nag du ñu yëngal kenn ba tax mu war a dem ci jumaay julli d'accord wala jàkkee julli ci julli léegi oustaz bëgg naa ñu wax ci mbirum daara yi tamit bala ñoo jeexal ndax dañuy gis que ni daara yi surtout sëriñ daara yi saa su leen état bi laalee rek ci la ñuy jug taxaw maanaam bu bëggee tëj daara yi wala mu bëgg a jàpp doo nga yalwaan ci la ñuy dégg ñu jug taxaw mais bu demee ni maanaam laataaw ñu leen laal comme ni ñu koy gisee yenn syndicat yëpp ñu koy defee bu tollee foofu du leen gis ngeen jug taxaw mooy demee ne dara xewul ngeen jug di kaasu demee ay université islamique wala ay bourse yoo xamante ni ñu jàng alquran ba mokkal dañ leen ko jox pour ñu mën a continuer jàng majalis wala sax ñuy kaas ngir daara publique yi état bu ko tegee mu bañ a am benn condition lan moo tax du leen gis ngeen di kaas avant état di leen laal mais saa su leen laalee rek ngeen doog di jug te gis na ni daara saa su état songee état moom mooy mujj reculer waat delluwaat ginnaaw gis nañ li xewoon Louga gis nañ li nga xamante ni moo xewoon ci Medina ak yëpp. ah kan nga fi dégg mu jug di kaas te laaluñu ko. c'est-à-dire comme tey ji bu fekkee ni da corps médecin bu ñu nekkee ci jàmm di liggéey seen liggéey lu ñuy wax loolu def seen liggéey. mais comme privilège yi ren kii am. bu ñu nekkee ci jàmm def seen liggéey ñoom lan la ñuy wax lan la ñuy laaj ñun privilège yi dañ ko laaj ba sonn léegi nag ñu ay nit ñoo xam ne nii dañuy takk suñuy rajo te am liggéey bu ñuy war a def. mais dañu nekk ci suñu liggéey bu ñu war a def donc li ñuy war a laaj nañ ko ñoom xam nañ ko joxuñ ñu ko. est-ce que dañuy continuer di ñàkk ñu bopp fayda wala dañuy continuer di marché ni tànk ngeen ñu jox leen li nga xam ñu jox ñu liñ bëgg. xam nga ñu bëgg ñoom ñu 40% yi dugal ci éducation daara am na ci wàll pourquoi ñu xañ ko daara. voilà exactement seen ndox bu ñu jàngee parents yi nekk ay citoyen tey heure ndogu nii léegi tey jot tàndarma bu ma ko jëndee rek fay naa taxe su ma jëndee ndox fay naa taxe su ma jëndee meew suukar fay naa taxe gaz fay naa taxe léegi taxe yooyu yëpp ñu dajale man dama amoon droit sama doom su ma bëggee mu jàng te aw ma doole ji ñu fayal ma mu jàng. mais lu tax jubaleen xeex loolu yéen léegi loolu lan moo tax jubaleen ngeen xeex ko pour ñu def élèves yi ñu def ko ndongo daara yi. ah kay bu ñu koy xeex di lan moo tax fédération bi taxaw. ñu def seen tournée fu nekk ñu. fédération bi ñaata yoon tey fédération bi bu demee ba tey ñu wax ne état bi engagement yi mu jëloon respecté wu ko mooy ñoom ubbi woon nañu buntu état bi pour ne dañu organiser wu leen. ndax loolu lañ doon wax ne yéen da ngeen a organiser wu. su ngeen bëggee li ngeen bëgg pour ñu jox leen ko organiser wu leen. mais fédération bi ci juddu. moo xam bi nekk Dakar wala bi nekk foofu Touba wala yeneen i fédération. d'accord Oustaz. ne kat ñu organisé wu leen nombre bii lañ am ci ay nit dem nañu recensé ay daara. état bi woo leen ne dañoo bëgg a moderniser daara yi. te ñoom nag ma leen wax ni moom lay moderniser daara yi xaalisu taalib yi ñoom ñoo ko yalwaat ñoom état bi fekk ci wàllam. alors léegi nag ñooñu noonu lee duñ ko ba tey suñ toll nii naan état bi ndax laaj nañ suñu droit laajuñu ko. ñun dañoo weesu laaj suñuy droit dañoo taxaw ne kat ñun ñu ngi nii pare nañu. pour ñu indil ñu programme bu leer ñu tënk ko ci mais état amul ba léegi benn programme bu leer boo xam ne teg na ko ci loxo sëñ daara. d'accord léegi suñu temps jeex na xam naa benn question bu gàtt rek pour nga tontu ci ndaxte c'est important muy ndimbali nga xam ne état bi génne woon na ko muy 1000 milliards yi alors loolu daara ndax jot na ci wàllam. ah moom ma jaaxal li ba fi mu toll xam nga génne nga 1000 milliards. 1000 milliards yi nga ne woon 300 et quelques millions la ci daaraam. ba mu yàgg nga yokkaat ko ne 1 milliard. léegi 1 milliard yi mu wax ne da koy jox daara ci même occasion bi la profité lu di mat junniy daara bu tëj ko. même occasion bi ñu waxee 1 milliard yi la annoncé 1 milliard. 1 milliard yi moo ànd daara yu ci bari dañ leen delloo seen i ndax logique la. dañ leen war a dimbali mais dañu war a dimbali ba nit ñi bi bu fi kenn ñëw. macha allah. dañ leen war a dimbali mais fédération bi nga xam ne ñoo doon liggéey ñoom fédération bi tey mu
jàpp naa ne bu doon sëy la sëy bi tas na tey ndax muy daara yalwaan yi gisaguñu. muy daara yalwaan yi daara yi nga xam ne mooy internat yi man ci laa yor gisaguma. léegi fédération bi nga xam ne ñu doon lëkkaloo ak ñoom di gisee ministère bi di def seen i séminaire yu ci bëri ñoom lañ ciy diisoo. fédération bi tey génn na wane carrément ne état bi dafa tax pour xeex daara. ndax li ñu waxoon ci engagement yëpp respecté wu ci dara. léegi 1000 milliards yi la ñu laaj ci anamu fu mu nekk ñan lañ ko doxal fan lañ ko dugal. macha allah. kon wala 1000 milliards yi kon 1 milliard dañ ciy jox daara anamu fan lañ ko jox fan lañ ko dugal ak ñan lañ ko jox. macha allah xam naa fédération bi lancé ngeen seen kii boobu nga xamante ne moom ngeen bëgg a def ci caravane bi pour wër kilifa diine yi incha allah rabbi fu ngeen ci toll rek ñun danañ ci ànd ak yéen bu soobee yàlla bu ci yàlla àndee. oustaz temps bi jeex na dama lay bañ a téyelu yàgg ndax sa calendrier jeex xam naa du la ko may nag koor gi ak émission yi nga xamante ne yaa ngi ko war a def ci DTV ñu bàyyi la nga tàggatoo ak suñu ay téléspectateurs. jërëjëf ñu sant ñu doon seetaane di leen gërëm di ñaan yàlla yal na jàmm sax ci Sénégal. amiin yal na yàlla yëkkati daara. di leen wax tamit ne ñun yemuñu rek léegi ci wax. ñu doon ne am na benn groupe buñ taxawal boo xam ne 124 000 dog ngir daara lañ ko. 124 000 dog ngir daara. di ci invité képp kuy doomu daara incha allahu taala. ngir ñu bokkul ci groupe bi fu waay nekk. defal ay dog na mu gën a baree ngir yàlla aar daara yi aar sëriñu daara yi. waaye rajaxee moñaxee nasaxal mboolem pexe. yu bon yi nga xam ne aw nit ñu ngi koy yëkkati jëmale ko ci daara. jëmale ko ci sëriñu daara yi ndongo daara yi. ñoom ñëpp yàlla yàlla rajaxe leen moñaxe leen. allahumma amiin yàlla yàlla rajaxe ko mu neexee ko salaamaaleykum. juste oustaz xanaa nga joxe pour ku bëgg a bokk ci groupe bi rek nu muy jaaree. waaw xam naa nag numéro bi dama ko teewluwul numéro yi ñu ciy dugal. d'accord d'accord ko yónnee après incha allah. incha allah ma def ko ci titre bi soobee yàlla. jërëjëf oustaz Makhtar Sarr ñu ngi koy gërëm baax di ko sant wax dëgg yàlla ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax ci li nga xamante ni accordé nga ko ak sa temps bi ni muy xat-xat nga accordé ñu temps bi nga xamante ni jox nga ñu ngir ñu waxtaan ak yow ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum actualité ak ci mbirum daara yi man dama lay gërëm baax di la sant nga exprimé woo waxtaan ak askan wi ak xol bu rafet bu yaatu boo xamante ni wax dëgg yàlla dañ la koy mën a seedal encore une fois man damay seedal sa liggéey bi nga xamante ni yaa ngi koy amal ci Sénégal du ma wax ci daara yi waaye ci Sénégal laay wax ak ci diina ji wax dëgg yàlla ni ma koy rafetloo xam naa nan na ko sama yeneen morom yu bëree bëri di ko rafetloo di la gërëm baax di la sant di ñaan yàlla suñu borom mu aaral la boppam di la wax xam naa beneen yoon rek incha allah rabbi bu ñu amaatee beneen daje bu soobee yàlla jërëjëf oustaz. jërëjëf. أدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله